dal leen ak jàmm yéen ñi safoo les talibé Sonko TV mu mel ni rek ki la di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ginnaaw bi nu ko libéré moom mi nag ni ki tey dañ ko gis ca diwaanu Tambacounda moom ak ki nga xam ne moo di Papa Djibril Fall moom mi la nag di Bougane Gueye ànd ak ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum waaye itam ak ñenn ñi nga xam ne bokk nañ ci coalition bi nag ca diwaanu Tamba jamono ji mel ne fa mu jógee démb daal na fay delluwaat. di amal ay campagne am nag waaye itam gis nañ fa tuuti ci mbooloo moom mii di Bougane jamono ji nag Papa Djibril Fall yëkkati kàddu di wax ne rek ñoom kon jamono ji lañ xamle rek moo di Sénégal seen yaakaar ndaw ñi seen yaakaar dafa daal di tas ci ñaar ñi nga xam ne ñoo fi daal di toog moom loolee la xamle mu Papa Djibril di wax rek ne kon ndaw ya nekk ci Tamba daal lañ leen xamal rek moo di ñu nga nekk nag ca gaaraasu Kuccari mu doon wax rek kon jamono ji daal li des mooy ngeen woteel sàmm sa kàddu ndax kat ñoom jamono ji ñoom ñoo taxaw ci taxawaayu faj jàngoro askan wi moom loolee la xamle moom Pape Djibril Fall ni ki tey ji foofee ca diwaanu Tambacounda mu mel ne rek kon jamono ji daal kii la di Bougane ma ngi fay battre campagne jamono ji nag gis nañ fa tuuti ci mbooloo waaye itam nag kii la di Bougane yëkkati kàddu di wax rek lam daan wax kon moom jamono ji di wax ne rek ma ngay sant ak gërëm waa Tamba ci taxawu bi ñu ko taxawu ba mu génn ca prison ba ma ngay wax ne rek daal dinay gis seen taxawaay bu baax a baax foofee ca diwaanu Tamba ba tax na rek kon jamono ji ñoom waa coalition sàmm sa kàddu ñoom ñi daal jamono ji ña nga ca diwaanu Tamba di wër di amal seen i campagne ñoom ñi leen nag la ñu xam ne rek moo di ñoom majorité moom ca assemblée nationale le 17 novembre ñoom wérante wuñ ko benn yoon ci ne dañ koy daal di am ci njiital Barthélémy Dias jamono ji nag ñoom ña ngay daal di wëyal rek seen liggéey di wax ne rek kon jamono ji danañ wër région yi fu ñu dem rek daal nañu xam ne bu le 17 novembre daal bu ñu jaawale carte yi benn yoon. moom mi la di Bougane Gueye Dany loolee la daal di xamle di wax rek ne bu kenn jaawalee carte yi nañu jël rek carte sàmm sa kaddu daal di leen woteel ñu am majorité ci assemblée nationale indi ay coppite ci réew mi ñu wax ci keneen mu di Pro mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee moom nag jamono ji ma ngi ca diwaanu Guinguinéo côté Nioro moom nag di wéyal campagne yi rek moom mi di Pro nag jamono ji la ko topp ca mbooloo kenn mënu ko misaal moom Ousmane Sonko. jamono ji nag ñi ngay nemmeeku rek raison yi nga xam ne fa lay nekk waaye itam la gën a doy war ci mbir moom moo di rek dañ koy gis 1h du matin ci ay musique ay li nga xam ne moo di méga meeting yoo xam ne 1h du matin la koy daal di amal. loolee nag nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar mel rek la ko population ba di wax rek moo di Sonko boo sonnul du ñu sonn waaye itam boo tayiwul ñun duñu tay yi di la topp ànd ak daw ak yuuxu ñoom ñi la nga xam ne ñoo di ndawi Ousmane Sonko yi de nag wékk ko seen yaakaar yëpp di ko topp ci raison yi ak fi nga xam ne moo di ci département yi. jamono ji nag ñu leen di xaarandi ci yeneen i raison yu fasantikoo moom Ousmane Sonko ànd ak ndaw ñi rek di battre campagne ci jamono ji nag jëm rek le 17 novembre bi nga xam ne mu lañu daal dëgmal ngir rek majorité boo xam ne ñii di waa Pastef bëgg nañ ko am ci assemblée nationale te maanaam 160 députés yi daal comme li nga jëmbature wax yëpp ci Pastef la ñu jóge 5 yi ñu séddale ko yeneen coalition yi jërë ngeen jëf